dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Ousmane Sonko wax na ci ndam lu rëy li mu am keroog ci élection législative Le Réveil ne ca conseil des ministres la ca waxee moom premier ministre. journal bi ne ni mu gisee ndam li mooy reconnaissance promesse de rupture maanaam askan wi coppite ñu leen dig moo waral ñu wotee nii nu wote muy sargal booba lépp askan moom Ousmane Sonko mi rafetlu itam liñ fi jot a liggéey ci juróom-ñaari weer yi te sàkku ci gouvernement bi ñu yokku jéego baral itam liggéey bi ba askan wi yépp mën a gis seen bopp ci réew mi ci bitim réew ndam lu yaatu li fi Pastef am yor bi moom la xëy di xayma ne 47 département pour Pastef 5 pour takku wàllu 2 pour jàmm ak njariñ ak ànd nawle yor bi jàpp ca loola ne système bi màbb na booba lépp journal fësal ci xëtam gu njëkk premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye moom Vox Populi di ñu xamal ne démb ca conseil des ministres félicité na premier ministre félicité it parti bi mu jiite di Pastef ci ndam lu yaatu li ñu am keroog ci élection législative ba mu may leen majorité ca assemblée nationale Diomaye ne Sonko engagement personnel am ak leadership am moo may partem boobu majorité bu yaatu bii ca assemblée nationale rafetlu na itam taxawaaye askan wu Sénégal rafetlu itam parti politique yi bokkoon ci jongante beeg seenu doxalin waaye noona mu doxalee moom président Bassirou Diomaye Faye Zahra Iyane Thiam daf ko naqarlu lool gis ca inélégance gis ca it parparloo ndax Zahra Iyane Thiam nee na ci histoire politique bu Sénégal amul benn parti politique bu ñu mës a félicité ca conseil des ministres gannaaw élection Le Soleil ne président Bassirou Diomaye Faye de moom félicité na Ousmane Sonko ci élection législative yeeg ndam li mu ci am démb ca conseil des ministres yi yéene kaay ba ne sàkku na ci gouvernement bi gannaaw ndam loola ñu baral jéego jeexal mbind mi ñeel projet de budget 2025 bi nga xam ne danañu ko examiner maanaam càmbar ko ci délai yu exceptionnel maanaam nu mu gën a gaawee Le Quotidien ne moom kay Diomaye fi mu ne urgence la dugg gannaaw ndamal Pastef li bëgg nañu baral jéego ci lépp rawatina ak projet de budget 2025 bi gouvernement bu Ousmane Sonko nag journal bu Madiambal Diagne bi gis ne ay fanam yu mujj lay dund gannaaw majorité bi Pastef am ci assemblée nationale ngañaayu Pastef googa sax Thierno Bocoum ca Les Échos ma ngay wax la mu cay tiit dëgg wax na it ci résultat yi sàmm sa kàddu jële ca yooyele élection mu ne yaakaaroon nañu lu ëpp loolu waaye nag xam nañu ne parti bi yor nguur gi lañ doon jonganteel ñaari ancien président ak ku jëlewoon deuxième ci élection présidentielle bi mujjee am Thierno Bocoum ne seen coalition booba di sàmm sa kàddu nag lii du ko tas dañu koy téye ba yeneen élection dikk ñu àndaat ca jongante ba Le Témoin naan waaye langue politique bi ci boppam la Pastef jaxase yéenekaay bi ne élection législative anticipée yamoon keroog fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre dafa tax langue politique bi tëgguwaan yéenekaay bi ne ñu baree bari tey xam nañu seen place ñeneen it ña ngay tàmbalee génn transhumant yi génnee woon ci opposition bi fekk yi nguur gi ana lan lañ leen indil ci élection législative bi ndax bokk nañu ci ndam loola laaj la wu Direct News samp di ko càmbar source a moom bi mu càmbaree ñañu fal ca assemblée nationale ba noppi la mu jàpp mooy assemblée vétéran yi lay doon yéenekaay bi joxoñ te ña fa war a dem Amadou Mame Diop Farba Ngom Daouda Dia Aïssata Tall Sall ak ñeneen ñi delluwaat ca assemblée nationale googa Ousmane Sonko mi Alioune Tine jàpp ne daa war a jiite ji assemblée nationale Seydi Gassama ak Moundiaye Cissé koy wax seen xalaat ca moomale mbir ca Point Actu Seydi Gassama ca journal booba ne ñi naan Ousmane Sonko dafa war a dem assemblée nationale mooy ñi bëggul projet Pastef bi réussir Moundiaye Cissé it loola la wax ne Sonko mooy xool li ko gënal waaye li gën jàpp naa ne mooy mu des ca primature googa ndax foofa lay gën a mën a doxalee projet bi Point Actu ne moom kay fi mu ne société civile bi lañ war a waxi waxam neutralité maanaam ndax maandu na tëddee na njaaxanaay administration bi moom tëddee na njaaxanaay te itam tëgg na élection yu mucc ay président Bassirou Diomaye Faye waxee ni démb ca conseil des ministres réew mi quotidien mi nu ko yeggee ne ñu moom président it fàttali na gouvernement bi urgence yi maanaam li gën a jàmp li leen askan wi xaar ñu saafara ko ci nu mu gën a gaawee Walf Quotidien ne loola bokk na ci njëgu dund gi cher lool waaye itam ñàkkum xëy bi journal bi ne loola nag ña ngi koy togg waaye togg la goo xam ne noppeegu te saf na xorom ndax lu tàng jër lay doon ci seeni loxo Souleymane Keita enseignant ca UCAD ne buñ ci bëggee génn consommer local lañu war a def may sababu yi di jàngale ca université bu Dakar wàllu koom ne projet bi mi ngi sukkandiku ci ay levier budgétaire ak PAP mu jàpp ne nag bu nu ko doxalee mën naa jur njariñ ay pëna yuñ doon bëgg a dugal ci réew mi l'observateur ne naroon naa jur musiba mbàbba kumba ci tali yéenekaay bi ne ñaar fukki ton ak ñeenti pëna yoo xam ne daanaka yàqu na moom la ñu teg loxo journal bi ne yooyale pëna na mu mel teg ko ci tali bi di dawal danger bu rëy la yéenekaay bi ne exportateur italien ba nag ña ngi ko toppee tey trafic et falsification de documents ña ngi koy toppee ca Toscane l'observateur di fàttali ni premier ministre Ousmane Sonko artu woon na ci mbiram pëna yooyu wax ci sax ñépp dégg keroog juróom-benn fan weeru juillet ba muy jógee Saint-Louis yem ci accident boo xam ne pëna yu yàqu moo ko waral
léegi ko waxtu woowa ne ñu dossier yi ñu ubbi ca OFNAC yokk nañu ba yegg ci lool yéeni cabinet jóge nañu ci ñeen fukk ak ñaar ci atum 2023 dem ci juróom-ñett fukk ak ñett ci 2024 war nañoo yegg ci téeméeri dossier fii ak njeextalu at mi journal bi ne convocation yi it yokku na ndax jóge nañu ci téeméer ak ñaar ci atum 2023 dem ci ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci atum 2024 libération moom dinu xibaar ne pôle judiciaire financier mandat de dépôt na Amir Abo kaso la fanaan bi yéenekaay boobu di faram-fàcce booba lépp dossier noppi ca loola it xamal ñu ne ARTP démasqué na Sonatel Expresso Sal ak Sirius jëm ci tarification yi ñuy affiché ak yenuy doxal journal bi ne ab contrôle bu ñu def moo waral ñu jàpp leen loxo ca poche Choguel Maïga ma jiite woon gouvernement bu Mali moom tekki nanu nombal tànkam enquête ne loolaa ngi am gannaaw kaddu yum yëkkati woon doon ŋàññ nguur gaag na muy doxee maanaam takk deere ne ca bopp réew ma seenu doxalin yéenekaay bi ne démb ca conseil des ministres nag la Assimi Goïta ma jiite Mali jël dogalu dàq ko moom Choguel Maïga ak gouvernement am yépp gouvernement bu Sénégal nag booba lépp journal gis ne war naa farlu lool ci ñi loru woon ca dex ba wal fekk si leen yéenekaay booba def xayma ci ñi loru ca booba lépp mbënd gis ne ñi ngi ci insécurité alimentaire waaye itam ay épidémie di jàngoro yu bari ma ngi leen di yor journal bi ne lu ëpp juróom-ñaar téeméeri hectares ceeb yàqu na junniy njaboot it booba lépp yéenekaay ne inondation ya daf leen a laal lay waral yooye la inondation di am ci bët gànnaaru réew mi jaar ci dex bi Abdoulaye Sène spécialiste gestion ressources en eau ma ngi koy leeral ca booba lépp journal laas yéenekaay jamono jooja di ñu xibaar lu doy waar ca Kolda nañu lu tolloog junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom benn nit am nañu fa doomi jàngoroy sida yéenekaay bi loola tax mu gis Kolda ci zone rouge réew mi quotidien it ci zone rouge la dugal Kolda réew mi quotidien it ca zone rouge googa la dugal Kolda nañu taux de prévalence bi ci wàllu sida tey yegg na ci 1,5% waa Matam moom réew mi quotidien ne ñu ngay xaar juróom-ñetti milliards yi état waxoon dana leen ko dimbalee gannaaw mbënd mi le réveil moom naan ñu gannaaw ay jàmm diggante média yeeg nguur gi journal bi ne jàmm dellu si na ci ndax direction générale des impôts et domaines santaane nañu débloqué compte bancaire entreprise de presse yi ñu tëjoon yépp ñu nit ñu tëjee foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.